Justice pour Fulbert Sambou. Justice pour Didier Badji. Justice pour Didier Badji. Justice pour toutes les victimes. Justice pour tous les victimes. Je suis Fulbert Sambou. Je suis Fulbert Sambou. Je suis militaire. Je suis militaire. Et je serai toujours Et je serai toujours militaire. Justice pour Fulbert. Justice pour Fulbert. tey lu ñu fi dajale lépp mooy li nga xamante ni amaana les autorités ñu ngi ñu koy gëmloo ci régime bu fi jógee ci le cas de notre classe Fulbert Sambou. Fulbert s'est porté volontaire pour s'engager dans les forces armées le 1er mars 1998 ñu xëy benn bés benn 18 novembre ñu ne ñu Fulbert dafa disparaître naka la disparaître ñu ne ñu par noyade. loolu ñun ay classe am ak waa Sénégal yëpp gëmuñu ko tey gëmuñu ko ëllëg lu tax ba gëmuñu ko Fulbert était un militaire engagé nekkoon ci corps de renseignement kon foog naa ne mbir bu amee comme ni ma koy yàgg waxee ki nga xamante ni moo fi nekkoon l'ex-président Macky Sall nekkoon le chef suprême des armées kon kooku moo ci waroon a njëkk a wax. comme Macky Sall waxu ci ñun tey Macky Sall ay complice am duñu jàpp ñenn ñooy ay complice am muy l'ex-ministre des forces armées bi fi nekkoon muy monsieur Sidiki Kaba l'ex-ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome l'ex-ministre de la justice nga xamante ni dégg nañu sorteem bërki démb boo xamante ni naxasal na nopp sénégalais yëpp mu génnaat tontuwaat boppam muy monsieur Ismaïla Madior Fall. Le SEMGA, Cheikh Wade, le commandant de la zone militaire numéro 1 à l'époque Mbaye Gueye, le chef de corps d'appartenance de Fulbert Sambou, son chef de service, le général Moussa Fall, ñooñu ñëpp dañ leen jàpp comme ay complice u Macky Sall ndax ñooñu ñooy ay chefu Fulbert Sambou te foog naa ni balaa procureur di mën a wax ci kaawu Fulbert Sambou procureur c'est un civil. donc Fulbert amoon na ay chef militaire ñooñu ñoo waroon a njëkk a wax ci kaawu Fulbert te li ñu wax ci Fulbert benn ñun gëmuñu ko ndax corps bu def 5 jours ci ndox le 18 ba le 23 ñu ni mënuñu ko autopsie man ci taatu ndox laa dëkk Yoff laa dëkk ñeneen ak ñeneen ñi ngi fii ñoo xam taatu ndox la ñu dëkk gis nañ pas mal de corps yoo xamante ni ñu ngi leen suul ci tefes gi lan moo tax ñu suul leen ci tefes gi parce que décomposition avancée ba nga xam mënuñu ko yóbbu mais corps boo repêché jël ko yóbbu ko ba yóbbu ko morgue kon corps boobu waroon nañ ko mën a autopsie bu fekkoon ni corps bi am na décomposition avancée comme nit ñu ko waxee kon on devait l'enterrer sur place à la place mais pas ñu jël ko ba yóbbu ko autopsie ambulance bi ñu ko jugal jël écarté ko sa femme qui s'est déplacée de Ziguinchor jusqu'à Dakar bi mu ñëwee sa borom kër génn àdduna ñu la koy wan par téléphone loolu ñun dañ koy naqarlu te man damay wax te moom la ñu gëm corps bi nga xamante ni moom la ñu suul le 29 novembre 2022 du corps Fulbert Sambou c'est pas le corps de Fulbert Sambou ndax benn ñun ay musulmans lañ Fulbert est chrétien ñun ñëpp xam nañu corps chrétien dañ koy exposer pourquoi ils n'ont pas exposé le corps de Fulbert à sa famille à ses amis donc il y a quelque chose loo xamante ni waxuñu ñu ko te ñun loolu la ñu bëgg ñu leeralal ñu ko mu leer suñuy bët biñ jógee ci loolu ba ñu enterré Fulbert ñi nga xamante ni bokk ci classe 98 jóge fii le 16 décembre 2022 jóge fii Dakar dem pour jaale ji la famille de Fulbert sa femme ils ont été suivis par des nervis nervis yooyu nag kiñ ci gën a ràññee mooy ki ñuy wax sniper de son vrai nom je m'excuse Jérôme Bandiaki de la classe 2001 mu servir au 3e bataillon li ñu naan la légion kon bu ñu leen ne Jérôme Bandiaki c'est un légionnaire jógewul légion étrangère moi j'étais à la 3e bataillon d'infanterie mooy légion bi c'est ça la légion du Sénégal
kon Jérôme Bandiaky boobu sniper bokkul légion étrangère 3e bataillon d'infanterie camp Sémou Djimit à Kaolack ñooñu la ñuy woowee les légionnaires du Sénégal te man j'étais là-bas à la 31e compagnie ñoom laa àndaloon dem seen bat 6 au Soudan au Darfour donc c'est ça la légion sénégalaise donc Jérôme Bandiaky boobu moom la ñu recruter mu recruter ay nervis ils ont poursuivi nos classes nos amis qui se sont déplacés de Dakar pour dem Ziguinchor pour jaale ji la famille de Fulbert ñooñu seen bakkan mi ngi woon ci xottu gerte ñun nag comme ni ma koy waxee chaque fois un militaire n'est jamais en retraite il se retire de la troupe on s'est retiré de la troupe on est militaire aujourd'hui depuis qu'on est entré dans l'armée le 1er mars 1998 jusqu'à présent on est militaire parce que le statut qu'on entend mooy lan ancien militaire donc on est militaire aujourd'hui on le sera pour toujours ba tey ñun suñu biir dañuy woote mais am na ay agent yoo xamante ni renseignement lañ bokk ñu ngi leen yabal ñun suñu biir man mii j'ai reçu pas mal de menaces mais loolu toppatoo ma ndax boo may menacé nga may menacé par téléphone man fii laa juddoo HLM Patte d'Oie j'ai fait 15 ans à Yoff koñ bii ci ginnaaw laa juddoo je fais les premières parties de la cité ku ma xamul boo duggee HLM Patte d'Oie di nga ma xam ma Lamine Sey mi toog moo ma yar kon awma lu may ragal awma lu may tiit rawatina mu doon suñu classe suñu doomu ndey Fulbert Sambou kon ñu jàpp ne Jérôme Bandiaky boobu il est de la classe 2001 servir au 3e bataillon d'infanterie camp Sémou Djimit à Kaolack kooku nag moom moo dajale woon nervi yooyu ñu topp ñi doon dem di jaale ji à Ziguinchor bi ñu jógee ci loolu ñi nga xamante ni tey ñoo taxaw nañu Fulbert dafa dee ci noyade muy procureur bi mu ko waxee ba léegi gisuñu benn autorité militaire wala autorité étatique de l'ex-régime bi fi jóge mu taxaw seex ci wala mu yàbbi ci loolu dañ koy naqarlu comme tout Sénégalais plus particulièrement ses classes dégg nañ nag le 9 juin le premier ministre Ousmane Sonko tey lu ngeen xamul Ousmane Sonko avec tout le respect qu'on lui doit Ousmane Sonko ak Fulbert Sambou étaient des camarades d'école ñoo jàngandoo au CMT de Ziguinchor Ousmane Sonko ak Fulbert Sambou donc man li may lancer Ousmane Sonko waxuma en tant que Sénégalais Fulbert Sambou en tant que quelqu'un qui a servi son pays mais primo quelqu'un qui nga xam ne c'est un camarade d'école ngeen bokkandoo benn école te la ñu reyee Fulbert Sambou dama koy wax Macky Sall ak i ñooñam ak ñi ma lim nii les autorités militaires ñi fi nekkoon ñoo rey Fulbert Sambou ils l'ont liquidé kon li ñuy lancé gouvernement bi fi nekk plus particulièrement son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le chef suprême des armées que mbirum Fulbert ak Didier Badji ak Mancabou ak victime yi nga xamante ni dañu fi am ñëpp ci 2001 ba 2023 nañ ñu ci andi lu leer ñun ñu daal di xam li ñu bëgg ñun les amis de Fulbert Sambou suñuy rangooñ la ñu bëgg ku ñu ko fompal ba suñuy bët daal di set wicc tey famille Fulbert mënuñu dëj seen doom ndax xamuñu seen doom ndax ki ñu suul Saint-Lazare seen doom la man dama ni déedéet ki ñu suul Saint-Lazare n'est pas notre classe ki ñu suul Saint-Lazare c'est pas Fulbert Sambou et ce ne sera jamais Fulbert Sambou donc ce que nous demandons aux autorités étatiques que nous sollicitent le décès de Fulbert Sambou parce que Fulbert s'est porté volontaire pour servir sa nation Fulbert a tout donné pour le Sénégal donc le Sénégal doit lui rendre la monnaie le Sénégal doit lui rendre ce qui lui appartient Fulbert était un homme brave un travailleur un sous-officier de l'armée sénégalaise comment un sous-officier de l'armée sénégalaise peut disparaître d'un jour au lendemain et que les autorités n'osent même pas parler et que nos autorités n'osent même pas publier mot j'indexe monsieur l'ex-président Macky Sall j'indexe le SEMGA à l'époque j'indexe le ministre des Forces armées à l'époque le ministre de l'Intérieur le ministre de la Justice qui vient de sortir dernièrement monsieur comment il s'appelle encore Ismaïla Madior Fall ce qu'il a dit que kaw Fulbert ak Mancabou ak Didier Badji dañ koy boole ci amnistie pourquoi ñu koy boole ci amnistie
ñoom ils étaient apolitiques, ils étaient des hommes de tenue. Fulbert était militaire, Didier était gendarme, des sous-officiers de l'armée sénégalaise. ñu ni dañ leen boole ci amnistie. Ils étaient pas des hommes politiques. kon bu ñu demee ba di leen boole amnistie kon y a crime, y a crime. looy amnistie c'est parce que dafa am crime. kon ñoom ñoo rey Fulbert Sambou kon moo tax ñu bëgg ko amnistie. loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. le cas de Fulbert dafa war a leer naññ. Fulbert bi mu demee nappi keroog le 18 boobu la ko nit ñi gëj a dégg à midi jën yi Fulbert nappoon moom lañu ñi mu bokkal nekk jën yooyu la ñu reeree guddi googu boobu fekk nañ jël nañ Didier yóbbu ko au palais torturé Didier ba Didier dee ñu jël Fulbert daal di ko ciy teg. comment Fulbert koo xamante ni ñoomul la dëkk ci île di nappee ci ay xeer maa ngi vidéo bu nga xamante ni anu suma téléphone mi ngi nii maa ngi benn vidéo bu nga xamante ni oto Didier Badji fi mu gaare ba tey mi ngi fa gaare Fulbert Sambou néegam ñu ngi ko tëj Fulbert corde bi mu takk bi muy takk ci garab pour wàcc ci xeeri corde baa ngi foofu attaché wu ba léegi Fulbert foofu la mës di jaar di wàcc di napp ay lan lañ napp ay waas fan nga koy nappee ci tefes gi ñun ñëpp on a fait la Casamance boo fi deful yéen ñi fi teew ku ci nekk xam nga ni waas kenn du ko jàpp ak mbaal waas caas nga koy jàppee te fan la koy jàppee ci taatu tefes gi. comment ki nga xamante ni ci ay xeer lay nappee ci taatu tefes tey ñu bëgg ñëw nañu kooku il s'est noyé dafa lab gëmuñu ko tey gëmuñu loolu ëllëg gëmuñu ko tey gëmuñu ko ëllëg te li ñu bëgg pour mu bañ a yàgg ñu leeral mbirum Fulbert. vidéo bi ma yor nii nag ku ko bëgg mën naa la ko jox néegu Fulbert oto Didier Badji fi ñu ko bâchoon Cap Manuel oto baa ngi foofu ñu bâché ba léegi lan la ci biir nag ñoom ñoo ko xam ci biir oto bi enveloppe mi ngi fii te am naa ci ay lu leer naññ que ne enveloppe boobu permis Didier mi ngi ci biir enveloppe bi carte d'identité Didier mi ngi ci biir enveloppe bi carte professionnelle Didier mi ngi ci biir enveloppe bi c'est carte bancaire mi ngi ci biir enveloppe bi lan moo ko fa dugal man bi may jox sama kalpe mi ngi sama poche sama kalpe tey bu ñëwee ñu fekk ko Padoa Buldeuse lan moo ko yóbbu Padoa Buldeuse ki ko fa yóbbu moom a sàkkal pexe ñi jëlaat bagage Didier yooyu yóbbu ko ci oto Didier ñoo sàkkal Didier pexe te ñi sàkkal Didier pexe ñoo sàkkal suñu classe Fulbert Sambou pexe kon nan leer ci nopp sénégalais yëpp ñu xam ni Fulbert et Didier ils ont été tués par qui? Par Macky Sall. Ils ont été tués par qui? Par Moussa Fall. Ils ont été par qui? Par Sidiki Kaba, le ministre des Forces armées à l'époque. Ils ont été tués par qui? Par Ismaïla Madior Fall, le ministre de l'Intérieur. Ils ont été par qui? Par le Semga Cheikh Wade. Par qui encore? Le commandant de la zone militaire numéro 1. Le chef de corps de Fulbert Sambou, son corps d'appartenance, son chef de service. Pour mu ñu am ko foofu ndax naaj bi tàng te ci àjjuma la ñu nekk du jox suñu kaddu gi jox ko suñu doyen Boubacar Seye moom mooy président collectif des victimes de l'ex-régime de Macky Sall jërë ngeen jëf.